alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala man la nabiya baad muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. mbokki téléspectateur u Kabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte del siwaat fii ci seen jotaay waxtaan yu ngi dippee islami société. tey sunu mawdu ñu ngi ko jagalee ci jëm ci pas-pasu jullit bi ak taxawaayam ci diineem balaa mu koy xajamal, ndax ku ne xam na ni fii ak waxtu yu néew rek incha allahu daanu tabbi ci jeexitalu at mi, tabbi ci at mu bees muy 2025. ku yàlla wërsëgal nag nga fekkee 1er janvier 2024 ba 31 décembre 2024 wax dëgg yàlla war ngaa sant yàlla ci bàyyi bi mu fa bàyyi te du sa dara tax mu bala fi, ndax amul bés boo dul yeewu te doo dégg jege ñaale xarit mbokk àndandoo ndakaaru ak réew bu mënta nekk nit ñaa ngay dem yow nga toog rek. naam teengal nag baaxul, teengal li ñuy wax extrémisme, ndax ku ne xam na ni jullit ñi seen calendrier ma nga bawoo ca Hégire mooy gàddaay ga yooyu tamit defoon jóge Màkka dem nit lu mën a war a boobook léegi toll na ci junni at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn. calendrier grégorien bi nag ñu ngi ko tàmbali moom natt ci juddub yoon ci yàlla Isa alayhi salaam, te grec yi ak romain yi ñoom ñoo dajee def ay calcul ak i natt ba ñu daal nii la. ca loole itam gis nga woroo yi ci ay kaddu bari na lool boo demee tey ci seen mbiri ahlul kitaab yi am na ñoo xam ne dem nañu ba duñu ko def ñoom, waaw ndax jubawuñu ci date boobu nga ne moom la. waaye lu mën a am rek ñun ñu jullit moom loolu intéressé wuñu, ndax ñoom ka nga xam ñoom la ñuy wax ni moom la ñuy màggal muy Jésus Christ. nun jullit jëmm jooju ñu de ko Isa, jullit bu ne war a xam ni yoon ci yàlla Isa keroog bu yowmal xiyaamee mooy toog ci ndeyjooru yàlla, ndax kat position bu kawe bu mag la taxawee fa borom bi. dina plaider nag ay cause yu bari keroog yowmal xiyaam ci njuumte bii nga xam ne moom la ay ñi ko doon topp nekkoon. boo demee suratul Maïda ñoo nañ fa ak yu mel noonu. te yàlla nag borom yërmande la. li ci des mooy nun jullit suñu gisin par rapport ak ñoom ni ñu jàppee Jésus Christ wax ni moom mooy ku leen di wallu ji le sauveur, fekk ni naam buñ ko gisee noonu xëy na, wante nun jullit ki nu ko jàppee rek moo yonent. moom la mu waxoon keroog ba mu juddoo ci yaayam ju sell jooju ñu koy wax Mariama la voilée, ñu koy wax Sainte Marie sax ñoom lañ ko tuddee ñoom. Mariama keroog bi nga xam ne yoon ci yàlla Isa juddu na, waa dëkk ba yëpp daje ndeysaan naan ko def nga lu yées, def nga lu ñaaw, def nga nangam li kenn mësu ko gis ci gox bi. mu ne leen sax dama woor ci kaddu wax leen ak gune gi. waa dëkk ba yëpp daje taxaw di ko yow naka la ñu mën a taxaw di la laaj ci njombe lii nga def nga di joxoñ ab gune bu nekk ci berceau ngir ñu wax ak moom. yow dañ ñuy fontoo bal ma ci wax ji. ci noonu ci la yoon ci yàlla Isa ne ñokket ju toog wax leen waxam jooju nga xam ni rëy na. waaw wax leen bu leen juum de, waaw loo leen di wax na ngeen ko xam. maaka riib juddu laata loolu wax na leen ni man mii day jaamu yàlla la inni abdullahi aataaniyal kitaaba. waaw maa ngeeg nag attention ay téere yu ma yor mooy injil ak tawrat. waaw wa jaali nabiyan yamuma ci dee, waaye nag man je suis prophète, yonent la. fekk mi ngi nekk liir. waaw kooku la ñu alxuraan wax. waaw màggal juddoom ba, wante itam ak yeneen yu mu ci wax dara ci biir son toog. jullit bi lu lay gëm ba moom fépp fu ñuy màggale lu mel noonu moom du fa toog, ndax ñay màggale loo ñooñu
am na lu ñuy wax loo xam ne bu ko julli déggee day wax subhanallah dégg ngeen ñuy wax ci turu baay bi ci turu doom ja ci turu ruuwu sell wa ruuwu sell yu moom la ko sunu borom tuddee ruuwul xuddus wa aataynaa Iisaa ibnu Maryam wa ayyadnaahu bi ruuwul xuddus loolu la ko borom bi tuddee l'esprit saint wante borom bi moom wax nañu ci Ixlaas ne lii tax sa pas-pas dëgër te boo yox-yoxee rek tàbbi ci lu xajabal sa diina nag ndax borom dafa ni xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yow mii jullit nga xam ni boo weddee benn araf ci alxuraan yow yéeféer nga waaw yéeféer nga booy yéeféer nga loolu moom mooy li leer nga gëm ni yoon ci yàlla Iisaa du doomu yàlla wante itam am na beneen bindin bu yàlla bind ci alxuraan wax ni bindub aadamaa gën a yéeme fuuf bindub Iisaa mi ñu ne mu ne waaw parce que aadama dama jël ban dagale ko gaase ko ba mu nekk genre comme maçon yi ni ñuy liggéeyee ma def ko mu nekk ban ma jal ko ne ko aadama jógal aadama ne pëyët jóg taxaw loolu kay ku mu yéemul yow dootoo yéemu waaye kii am na matière waaw yaayam mi ngi dund waaw jullit bi war a gëm loolu gëm itam ne moom c'est Iisaa alayhi salaam waxoon na yaa banii Israaïl yéen laay waxal waaw aaya ba tàmbali la ma ci intéressé mooy wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad maa ngi dem de wante kii ñëw sama ginnaaw ma nga tudd Ahmad ba mu ñëwee nee nañu ba mu ko waxee dara xewul ba yonent bi ñëwee ci la coono takkar naa si gars yi non non doon wax ay waxi leneen yaati min baadi ismuhu Ahmad ñoom ci wàllu pas-pas laay wax ñooñu weddi loolu wax ja bu waxoon weddi yi itam li yoon ci yàlla Iisaa wax ndax yàlla wax ci alxuraan wa xaatimi nabiyiin yonent bi yàlla sallam moom moo tëj nubuwa bi wante mooy wasilawu mbooleem yonent ak mursal ak anbiya moom moo tëj lépp ñoom ñooñu nag ñoom leen déedéet ñun gëmuñu loolu ñu gis koo xam ne ñun moom la ñu yàlla royloo ne roy leen am ngeen ci jëmm gi de gën a mun Muhammad ñoom ñu ne déedéet waaw ba tax la ñoom bu nu amee lu ñuy feetoo ko yooyu yow jullit nag sa yoon new ci gën loolu ñu la ay guirlande gën loolu ñu la ay bûche de Noël gën loolu ñu la ay décorer sa kër ngir waajal mel ni kuy waajal loolu donte nag xëy na gëw ma ne Sénégal yi toll doon foofu waaye bu ñu ko def ndax ñoom suñu gàmm suñu màggal suñuy tabaski suñuy korité seen yoon nekku ci waaw dañuy téye seen ay doom ñoom nun nag ñu ne déet dañuy togg ay reer yu neex yu baax ngir téye suñu doom yi ci suñu kër yi ma ni leen gis ngeen léegi mbokk yi nañu sant yàlla gis ngeen ndaw léegi yii waaw ñu nu wuutee ak ndaw yu njëkk ya ndaw léegi dañu am technique ci wàllu jàngale yaatal dem leen ci jàkka yi fajar rek wala ngeen dem julli jumaa yi wala ngeen gis xale yi rek kenn du rate waxtu xale yi léegi bokkuñu xale yu njëkk ya waaw ba tax na ñun ñuy dëkk ci Dakar dëkk yu kii da ngay gis ni à part pétard yi taal ak leen gi ñu comme ay yàq ay pétard yu cher ñu ne noonu la ñuy tàqalikoog at mii nga xam ne la ñu nekk am ñu leen ciy supporté di leen ko jëndal di leen ñu koy taal ñooñu itam dañuy bokk ci ina mu basiri nag kaanu ixwaan shayaatiin waaw ndax léeg-léeg gis koo xam ne li mu dépensé ci pétard ci njabootam lu njaboot ga kii rek ñu ne waaw loo bégale sa njaboot rek baax na fekk ñu loolu jullit dafa am nu muy xoolee ak nu muy gisee waaw ndax moo tax léeg-léeg ma toog gërëm Sëriñ Modou Kara Noreyni ndax
liggéey na fi liggéey bu mag fii ci occupé stade Demba Diop wala stade Marius Ndiaye des années ci guddi yooyu bu yotee rek mu jël xale yi doon dem war a nekk ci leneen mu fexe ba ñooñu di zikr ba bët set waaw noonu itam la ko sëriñ Babacar Mbacke Mokabaro yàlla yàlla guddal fanam doon ko wér taxawee moom itam ci Sénégal waaw surtout ici à Dakar nga xam ni bu yooyu mësaan jot zikrullahi ba jàngale les œuvres l'enseignement du prophète ak les œuvres de Cheikh Bamba Khadimou Rassoul durant toute une nuit loolu nekkoon loo xam ni xale yu bari dañoo màgg noonu ba tax ñu démystifier ay yu bari daan am ay reer ak ay nangam ak nangam et cetera jigéen ñi nag gis nga 31 ak yu mel noonu da leen jaral lu ne waaw dem na ci ba di yëkkati ay kàddu jëmale seen borom kër wala ñuy dégg nga maam bëgg a wax ay problème mu gàcce wala ay reer sonal kër gi wet waaw waxuñu nag reer yooyu ku ci reer dem saxara déedéet waxuñu loolu ndax teengal baaxul wante bañ leen a niru ci benn anam am na ñoo xam ne guddi 31 seen yoon newu ci waaw laax wala la ñu añee woon sax la ñuy reere faf am ñoo xam ne nag dañu ciy dépensé ngir amaana sax du pas-pas bu dajjeeku wante célébrer administrativement fin d'année bi rek waaw ñoo xam ne fin d'année bi génn doxantu ñëw toog seen njaboot mën nga toog sa njaboot lekk seen ginaar papa lii lu mu doon nga di leen tey mooy fin d'année waaw ñaan leen ñu dugg année bii dem ak jàmm ñu dugg ci une nouvelle année 2025 bu ëpp dayo ëpp wërsëg ëpp xéewal joxante loxo toog bañ a teengal nag bañ a teengal ndax atu grégorien baax na atu nasraaniya baax na ndax yow booy liggéey wax naa leen ni liggéey yu ñuy liggéey rendez-vous yi ñuy joxe lépp ni nga koy joxe ni nga koy defee ci calendrier grégorien waaw ndax Sénégal n'est pas un pays islamique waaw c'est un pays laïque wante jullit du laïque mukk waaw foo ko fekk mi ngi bàyyi xel santaane yàlla yi mu ne ca ak tere yàlla yi mu sori leen li ko yonent bi jox mu jël ko la mu ko tere mu bakku bon mbokk yàlla yàlla may ñu dëgëral suñu pas-pas ndax pas-pas mooy fondement comme boo doon tabax bâtiment fondement bi mooy pas-pas ci nit la foi dogaa ñëw nag tegu ci kaw pas-pas yàlla ñu yàlla dëgëral loolu ba suñu ngëm duñu ko xajamal ba suñu mbokk yi nga xam ne bokkuñu ñu diine di ñu ree wala di wax ne ñun dañu dugg seen ay mbir te ñoom dugguñu suñu ay mbir ngeen àndoon ci waxtaan ak seen mbokk daara Mass Dieye waaxiru da alhamdulillahi rabbil wahibin